tay nak dama yew fuma rombu gis journal yi mané xaar dama koy jënd après démentir ko au fait sax ma ngi doon wax ak ben gane bu nek Saint TV mané ma après dañ lay jël en direct plateau ma tok xam nga démentir ko affaire yoy mais limay ñaan rek moy journaliste Sénégal sen journaliste yi bu ñuy dugalati photo wala bu ñuy def ben info nañ xol bu baax ki dé ñu xam fan la dëkk ak kan la ñu dem sen galé ñu joxo photo am affaire yoy ñu mëne ko dugal mais li ni di dafa salté sen ligéy bi dara baaxu ci bari dañu doon tay ci suba demb ak tay yépp kenn presque ñu bari gëmu ñuko man ay nit dañ may wo ba Italie néma est ce que yow la néma yow lay waxal téléphone man leen man ngeen ni waxal ni ñu bari gëmu ñuko amna ñu wax dañu narona pass ñew néma carrément fo ñu gis la ba paré ñu door ko mëna gëm man leen non non t'inquiète pas def ben vidéo bo xam en direct appel vidéo affaire yoy non heureusement sax ba appel vidéo amé affaire yoy ñu door ko mëna gëm sen xel dal mais lool dafa ñaaw wa mi ngi ni affaire yépp ñi ni ay 24h bay 24h la affaire yoy mi ngi ni photo bu ki wi la photo bi la mi ngi ni les autres mo ñi ngi ni yow dal la ci bolé quoi ya ni wa man dañu ci bolé mi ngi ni affaire yoy benen bangi yi ay lops la affaire yoy non ay lops xam yépp ci la bok mo nek ni moy dégol bi képp ko gis rek nga publier ko affaire yoy non dégol que c'est pas vrai affaire bangi c'est pas lui wa dégol bi libération la affaire yoy non xam photo bangi gis na mangi tok man dara jotuma man bokuma ci man dewmo won essap man xawmo won sax ñen ñoo doon football man xawmo won ñen ñoo doon football te photo bi man jaaxal na torop fiñ ko jëlé man bëgg na ko xam daal affaire bala mo téggu ci suuf man bëgg na xam fan lañ jëlé photo parce que en cas motax bu doon cas bu critique tamit wala crime tay ji man dañ ma fi jël ci loolu mom ñep xam nañ ko mais man bëgg na xam photo bi nan lañ def ba jël photo bi te affaire yi enquête bi dinañ ci dem suba parce que journaliste yi man bëgg na xam fan lañ jëlé photo bi nekul Facebook photo bi musul duggu Facebook nekul Facebook photo bi WhatsApp la ko musono duggal estati affaire yoy def ko profil lima gëna marqué ci affaire bi lima gëna naxari ba naxari mo YouTube biñ ko duggal vidéo biñ def YouTube vidéo bi YouTube lañ ko duggal posté ko ak yenen gaay nga xam dañoo nek xam nga dañoo gaño affaire yoy non monté ko ak sama photo bi affaire yoy xam nga man ma 8ème personne bi man ma ngi déw man dara jotuma deu ma won estat xawma sa ñu doon football ay affaire football sax rarement la ci ki bu doon parce que affaire yoy da ma ci dem mais football mom rarement la koy participer affaire yoy bu ma ci tax dem bëggum man bëggum ko sax presque na okay ma ngi jéggal ñi nga xam ni dañoo stressé woon ak émotion avec affaire yoy ñi ko gis xam nga ak ñi joy ba paré woma affaire yoy ma ngi man dara jotuma lepp alhamdoulillah mang ci jamm tara metti wu mang ci tawmon estat xamone fa xewon.